yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. salaam gars ay waay Sénégal ngay gis magum jëm ay karawam yu weex ay karawam yu ñuul mu taxaw di kàcc rek di kàcc xoolal saa kersa waay bi ëpp na de ñan doon ji salafiste ne ay salafiste lan buñ toogee ci réew mi màggal du am gàmm du am nee na ñoo doon xeex tey ndax kii dañu ko damay dem màggal kii ni ko damay def ñu songo ca bale bay xeex wax ji jubut de wax ji jubut wala des na yow président Sonko bu fekkente ni yaa songoog président Diomaye di xeex ak moom defoo li la war de déedéet ndax bu dul dara yow président Diomaye yaa toog fii ñëpp toog nga ni sa rakk la rakk nag boo ko amee danga koy tànn ci lépp moom bu ko xelum xale jàppee ba mu ni doo dem yow tamit xelum mag war laa mën a jàpp nga toog tànne ko sax wala nga bañ faa nekk di songoonteeg moom di xeex loolu moom dara rafetu ci moom salafis yéen ni woon dun màggali tey ñooy xeex ci daway màggali doo màggali Sénégal neex na nag mani yow mi doon raconte xeex danga koo fekke wala dañ la koo ñettali wala parce que man am na lu leerul ci sama bopp bi te la ko raconté bu dee moo dañ la koo raconté dee ko lam raconté des na ndax école primaire xam nga dañ leen daan jàngal la narration booy naare dafa danga war a dugg ba ci détail au détail près ñoom ñaar ku njëkk a dóor ak histoire ba nu mu commencé ak lan moo tax Diomaye ni ko doo màggali ak lan moo tax le président Ousmane Sonko lànk ni ko damay màggali fu histoire ba jóge après ñoom ñaar ku njëkk a dóor ba xam danoo songoo ba xam kenn ka daaneel na keneen ko war ca kaw ba xam keneen ka dafa kudzenu kenn ka wala da koo mbéj wala da koo lan yëf yi leerul de taxaw fi rek naan ñu da doon xeex te yow nga décider naare loolu fa yomb torop il faut que nga wax ñu ñoom ñaar ku njëkk a song ku njëkk a dóor kan moo man léegi nag président Ousmane yow dimbali ñu rek président Diomaye dafa tuuti yaa ngi dégg te yow dangaa def arts martiaux yow bu la 5 personnes warul waroo xeex lii mën a gis ci ay vidéo nga féew fa da nga jëm fa loolu bu la 5 personnes warul waroo xeex kon nag sa loolu xajul ci président Diomaye xajul ci moom de bu dee nag yaa ko def boo liggéeyee bul xeexatee moom Diomaye sa rakk la président Diomaye yawit bu sa mag bëggee dem moom moo la waroon a tere sax yow nga toog waaye xam nga ba léegi danoo dooj sama yow tamit nga xëy naan doo dem màggal loolu tamit rafet na bu ngeen tee songoo di xeex bàyyi leen yooyu waay bu leen xeex askan wi dañoo yaakaar ci yéen suñ pale dee ngeen bëgg faa songoo di birti dossier yi di naaw di jaar fii ñuy àtte loolu ëpp na waay ëpp na moo wati de xeex bu moo wati